salaamaaleykum sama gars yi maa ngi leen ziar bu baax tey nag ci Naby Vision. affaire discours président Ousmane Sonko bi mu def wax benn wax ci ay affaire muuru Abbé André Latyr Ndiaye waxam bind listam teg Oustaz Aliou Sall aussi ba ma déggee mu wax ñu bëri di applaudir mel ne day jàppale abbé bi maanaam jullit ñi lay ngàññ foofu day waaraate moom ma ngay waaraate mi ngi ci rôlam mais dafa jaxase ñaar yu bokkul dafa ne ku jël sa doom yóbbu ko école kanka jox kay mooy na la ko yaral dama kër ni nag foofu dafa juum man bokk dafa juum ngeen déglu ñu waxtaanandoo ñun sénégalais yi jël sa doom yóbbu ko ni ko xamal ko yàlla xamal ko yonent bi xamal ko diineem xamal ko nu muy comporté woo mag ak yooyu ça n'a rien à voir ak jëlal sa doom yóbbu ko jàngali ko nu ñuy defaree avion nañ la ni pétrole boo ko yoree ni nga koy defee gaz boo ko yoree nan nga koy defee nan ak nan la ñuy téye gaz économie dëkk nan ak nan ça n'a rien à voir ñaar yooyu nii la def moo tax Oustaz Aliou Sall bu ne boo jëlee sa doom yóbbu ko école maanaam da ngaa ni kooku na la ko yaral na la ko defal lii ak lii ak lii. Naby Vision. ça n'a rien à voir te naa leen je m'explique di ngeen gën a comprendre man école Daniel Bourretier laa jàngee bu Thiès collège Saint-Gabriel nekk à côté boo amee entrée en sixième ñu bëri dañuy dem continuer seen étude collège Saint-Gabriel école français bu baax sax macha allah Sainte-Anne ak Daniel Bourretier ñoo kolewu récréation bu jotee góor ñi ñoo newoon Daniel Bourretier Sainte-Anne jigéen ñi rek a fa doon jàngee déjà def nañ départagé nañ leen góor ak jigéen grillagé leen séparé jigéen ñi fii la ñuy jàngee Sainte-Anne góor ñi Daniel Bourretier récréation bu jotee góor ñi bu ñu daan taxaw ci grille di xool jigéen ñi sol seen blouse ñi leen daan jàngal majorité bi dañ daan takk seen fulaar nii seen bopp sol seen yëre robe abbé pare takk fulaar seen bopp kon abbé bi ñooñu daan takk fulaar seen bopp femme yooyu ay lan la ñu qu'est-ce qui se passe bu jour catéchisme bu jotee 17h bu jotee ba nga xamante ne wàcc noonu catéchisme bi léegi moo des mooy 5h ba 6h 17h ba 18h maître bi day naan les musulmans sortaient les catholiques restaient parce que catéchisme bi la musulmans yoo xamante ne dañu bëgg a fekkee ci catéchisme bi xam lu ñuy wax ci christianisme ak yooyu dañ daan toog ñoom participer seetaan déglu jàngaale mais toujours maître bi dana naan les musulmans sortaient les catholiques restaient. Naby Vision. moo amoon ci école yëpp ba léegi ñu ngi ci affaire diine bu ñu demee ci diine ñëwaat bañ na bay yonent bi nee na laa nu fariqu bayna axadin min rasuli yi laa nu fariqu bu leen tasaaroo mukk yéen sama yonent yi ça veut dire yonent yëpp benn lañu mësuñu bëgg ñu tasaaroo kii naan lii kii naan laa dafa ni boolewu leen nekk leen benn ma ñëw ci Émirats arabes unis ni naa la man foofu laay jëlee référence tegal leen ko ku dégg Émirats arabes unis li ngay njëkk a mooy pays islamique Sénégal xam nga defuñu ko pays islamique déjà te 98% musulman la Émirats boo jëlee population bi 10 millions yëpp ak intérêt ñëpp ña fa ne 10 millions yi 76% mooy musulman 76% déglu leen mu baax maa ngi ñëw ci beneen fànn nag nu njiit nag di def 76% musulman 9% chrétien 5% hindou 5% bouddhiste yeneen 5% yi mooy yeneen religion yu gars yi sax dul xam maanaam 24% yi sont pas des musulmans 76% émirat mooy musulman charia lan fay dawal. Naby Vision. presque 99% yëpp ay sunnit lañu sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mais bi nag laay ñëwee ak abbé bi ñëwee ko ak président Ousmane Sonko ndax bu dee diine moom ay muur ak bul muuru moom ay bu dee ay affaire diine nan ko teg fee léegi ñu ñëw léegi man maa ngi ci ay affaire dëkk politique ak politique gu dëkk Émirats arabes unis am na école bu ñu naan Théodore Monod fa laa doon joxe cours de sport man zëy français yi ñoo ko moom français yi ngi seen dëkk di tere ay voile pourquoi di ko net di ci wax assemblée di ci wax ci plateau yor seen làmmiñ c'est pas des garçons ragal lañu li ñuy wax gëmuñu ko Émirats la ñëw yor fa seeni école
seeni université naar yi di muuru ba muur seeni bët di dugg seen classe di fa jàng xam-xam di ñibbi te sañu ñoo wax kenn benn naar bul sa muuraay bu ko fi dugal parce que xam nañu kan moo diriger dëkk bi kii sa monsieur là moo tax ma ni ba léegi dañ ñoo yàpp suñu nguur gi gars yi dañ ñoo yàpp min ñu ba léegi 97% musulmans ñee 76% musulmans mais dafa am benn loi bu ñu boote assemblée loi bu cheikh bi teg. Naby Vision. déglul bu baax de nee na charia mooy base diine bi fii émirat waaye législation bi dafa ni képp ku nekk émirat libre nga pratiquer sa religion ni nga ko bëggee et tu es garanti par la législation mais dafa indi benn mais teg ko nag mais ñi nekkul jullit foofu yëpp di pratiquer sa religion bul violer benn loi bu la dëkk bi wax lii bu ko def bu ko defi bu ko doxalee nii bu ko doxalee ne benn doo ko ci violer ñaar moralité publique comme li naan góor jigéen yi gis nañ leen fee ak ay affaires yooyu Sénégal ne fi di dang-dagi moralité publique aussi nee nañu bëgguñu ko gis kenn doxalee ko sa religion fii di yëngal sax dëkk bi musulman yi naan non li tax léegi lii amu fa looy def ci calme secret dal ak ndàkk nga koy def en cachette mais affaire école naan ñëw sama dëkk planté fa sa école naan ma loi bi teg bii loi bindu ko teg ngeen nekk fi naan non ku muuru du dugg école bi yëpp ku muuru école bee ngay dugg kenn sañu ko fi émirats yi ñooy muuru ba muur seeni bët di dugg ci classe américain classe français yi jàng xam-xam ngeen dem ñooñu bu ñu commencé seen leçon religion musulman yi génn abal leen classe yi dem seen yoon. Naby Vision. Sénégal lu président Ousmane Sonko wax muuraay yi ngeen di tere fii nekkuñu France Sénégal la nekk Sénégal la nekk fii Sénégal moo tax on doit être ferme li président Ousmane Sonko ni on doit être des boucliers derrière ce régime noonu lay demee. je suis désolé nag am naa copain chrétien jës Michael la tudd léegi mu ñëw ci ginnaaw da dëkk chaque jour bu may liggéey yor samay dossier moom mooy toog ñuy caayan chaque jour chrétien. ay chrétien laa jàngal ba mag sama xarit yëpp ay chrétien lañu mais doxuñu ci yii abbé bi wax bii ñu ngi jéggalu nag bu nekkee da nga am leneen looy lijjantee Ousmane Sonko nga lijjanti ko mais affaire muuroog da nga war a ok Bassirou Diomaye Faye bu waree bind décret présidentiel war a nommer kenn dafa war a waxtaan quoi ak ñëpp Bassirou Diomaye président de la République Bassirou Diomaye Faye président Ousmane Sonko ak le général Jean-Baptiste Tine moom mi ngi koy def ak ñëpp. tant que àggaguñu foo xamante ne benn note de service ngeen di bind benn note lancé ko média bi yëpp tasaare ko ñu appliqué ko direct xam leen ne affaire bi des na ñii ngun-ngun yi ba léegi yéen a leen ko may un pays un président de la République un gouvernement doit être ferme sur ses décisions président de la République parce que da nga ko wax nii rek da nga ko war a bind président Ousmane Sonko tasaare ko ñu xool ban école la fii naan kenn dafa muuru rek ñu ni génnee nañ ko muy gendarme ak di Samba ki Demba. Naby Vision. directeur ba ngay laaj kan moo ko tëj section de recherche kay jël si foofu yóbbu tëj ci kaso bi léegi Sénégal nekk cocc ñu xamante ne am na nu njiit yow santaane woo dara lu metti yow président Ousmane Sonko boobu ba léegi mi ngi naxtaan di mocc comme ni ko président Bassirou Diomaye Faye waxee dafa bëgg ñëpp juboo ñi ngi mocc rek. mais yéen ngeen ne fi di jéem a pousse di ngand gandalu pourquoi pour lan ñoo bokk dëkk bi wéy la problème 97% musulmans chrétiens yi suñu xol lañ nekk da ngay gis ñuy yàqal nit ñi nga lax ni comme une famille am éducation bu extraordinaire lan moo tax ay détails yu ndaw yi ñu ko fi indi non ministre beeg yooyu qu'est-ce qui se passe il faut nguur gi être ferme de ses décisions tas assemblée bi def fa assemblée boo xamante ne boroom xam-xam indi loi yëpp teg ko sur la table école la ngi ibbi ku fi muuru dugg ñu lay naan ni section de recherche na fa fekk directeur ba wala ki la ko tere yóbbu rek ci kaso bi tëj dàq sax ña fa ne boo defu daal bu nekkoon émirat nga xam école ba lay séquestrer loi lay bind ku ko deful sa école la ñuy séquestrer dégager la indemnité dara du la nga fay jël ñeneen teg fa ñu koy doxal léegi Sénégal avancé Sénégal il faut des hommes mani la ferme sur leur décision boole ñëpp nekk benn yamale ñëpp nag di jël décision ferme pour tout le monde dëkk bi dem yoonam. Naby Vision. wasalaam gars yi.